dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News ndaje mu njëkk diggante président Bassirou Diomaye Faye ak naataangoom bu France Emmanuel Macron gi am tey gu am solo la lanu cay xaar itam bari lool journaliste bi di itam analyste politique Assane Samb jéggi loola lépp dëxëñaale ci kàddu yi président Pastef Ousmane Sonko yëkkati woon jamono yële dal ci kaw Emmanuel Macron ñu ànd teewlu njàngatam ci solos ndaje mi am tey waaye balay booba ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko ngir may ñeneen ñu mun ci jot. waaw loolu day daanaka sax aada la président yi bu ñu faloo Sénégal dañuy dem France daanaka seen visite yu jëkk yi mais bi yoon gis nañ ni quand même Diomaye moom li ko gënoon soxal mooy dem ci réewu Afrique yi dem na ci réew yu bëree bëri mais France da di pays réew moo xam ne dañoo am ay relation ci wàllu diplomatique ci wàllu politique wàllu sécurité wàllu économie surtout nga xam ne mooy suñu premier partenaire wàllu nga xamante ni bu fekkee investissement rek réew moo xam ni ñëw na investir ci réew bi fii Sénégal France moom moo ci jiitu donte Chine mu ngi def ay pas yu am solo mais France moo ci jiitu sur le plan sécurité coopération sécuritaire France moo ci jiitu diplomatie France moo ci jiitu wàllu coopération éducation ay étudiants ay coopération militaire formation armée yooyu yëpp France moo ci jiitu donc réew mu mel noonu ñu ngi koy wax partenaire stratégique maanaam koo xam ni seen diggante doo ko caaxaane loolu la tekki donc ku mel noonu mënoo ko wan ginnaaw il faut que nga bàyyi ko xel boo ko bàyyi xel nga xool ëllëg nag nan ngay def pour gën a ñoŋal relation yooyu maanaam gën a fexe ba Sénégal mën ci gën a gis boppam parce que ñoom loolu ñoom Diomaye ak Sonko promettre am Sénégalais que dafay am ay rupture mais rupture yooyu waxuñu rupture comme Mali comme rupture Niger wala Burkina maanaam France 24 RFI yooyu yëpp ak dem leen militaire fa ak génn leen du rupture boobu ñun Sénégal rupture bi ñuy wax mooy fexe ba Sénégal gis boppam pour gën a gis boppam ci contrat yi nga xamante ni moom lañ am ak France ci domaine yu mën di doon ci coopération bi ñu am ak France ci domaine bi mën di doon loolu rupture yooyu la nouvelle autorité yu woote mais buñ ko jàngat comme si Sénégal ak France dañu am ay crise diplomatique non amuñu crise diplomatique donte nag Sonko la mu waxoon ca bi Mélenchon ñëwee loolu lay niru parce que Sonko dafa tëbee dal ci kaw Emmanuel Macron te xam nga kenn du dal ci un chef d'État étranger directement comme ça c'est pas diplomatique mais comme Sonko def na ko Sénégal yi bëri ak waa bitim réew ak français yi bëri dañ jàppoon ni est-ce que Sénégal ak France nekk ñu ci ak crise d'ailleurs moo taxoon ambassadeur France dem fële ci primature daje fa ak Macron ak Sonko immédiatement pour xool ndax dafa am problème diggante France ak Sénégal mais góobu ne am na problème parce que après tout de suite après ci lañ programme visite juin bi Diomaye war ko def en France pour wane ni certainement ci wàllu diplomatique amuñu benn problème benn crise amu ci ñaar réew yi waaw donc loolu leer Sonko mu doon wax en tant que leader politique boo xam ni xëy na apprécié woon benn politique française bi benn comportement France ci crise yi amoon Sénégal en 2021 ak 2023 foofu la waxee woon donc véritablement France partenaire stratégique la Sénégal ak France yàgg nañ ku nekk am nga intérêt ci relation bi continuer amul crise diplomatique donc Diomaye je pense que voilà il fallait mu dem France également peut-être li ma fàtte wax français mooy évidemment France aussi ku nangoo dugal loxo am ci poche la bu ñu amee difficulté xaalis te ñàkkul aussi Diomaye mën na bàyyi xel ci loolu jàpp ni bu demee France également évidemment français yi mën nañ ko jàppale aussi wàllu koom parce que ñoom ñu ngi door a toog soxla nañ aussi jàppale soxla nañ ay moyens te toujours ñu am ko parce que levé nañ ay fonds yi ay eurobonds au niveau de avec la banque la JP Morgan Chase mais doyul 453 milliards donc soxla nañ aussi xaalis soxla nañu aussi France gën a def médiation ak FMI ak yenn institutions internationales pour ñu gën a jàppale Sénégal aussi si côté boobu je pense que également loolu tamit lu gën a justifier visite bi ci loolu ci lay bokk kon njëriñu Sénégal mi ngi ci visite bi waaw bu du woon loolu dafa dem
ndax ñu bëri nee nañ mën nañ xalaat ni pourquoi demul Russie. pourquoi demul Chine pourquoi demul Turquie pourquoi demul fay ak fii parce que lien yi ñu am France amaguñu ko ak réew yu bëri. loolu mooy la réalité. même ñu bëri dañuy wax France soxlaawuñ ko souverainiste lañ ñoom la ñu wax. dañu affaire souveraineté moo leen ne indépendance tout ça c'est vrai mais day fekk nga am moyen tamit. parce que mu ngi mel rek nga am sa doom si kër gi mu bëgg quand même am indépendance te amagul dépense bu doy. waaw. mën na yor boppam. mënagul yor boppam. waaw mënagul yor boppam xam nga ni coon wax naa ne kay reer ñu ngi suur naa te muy dëgg ci yow. day fekk boo laajee sa poche nga daj loo reere. dëgg la. waaw loolu indépendance bi dafay ànd ak moyen. comme moyen yi du toujours lay am en Afrique. moo tax dirigeants africains yi souvent di négocier ak France ci yenn yi di bàyyi xel France ci yenn yi tekkiwul ni dañoo ñàkk fayda mais tout simplement li ñuy perdre sur le plan commercial dañ koy gañewaat sur le plan de la coopération bilatérale. waaw France mën nga ñàkk ci benn contrat mais la mu lay joxaat la mu lay mayaat la mu lay jëriñaat sur le plan bilatéral loolu dafay am solo da ngay xool fii bu ñu amee yenn saa yi yenn accident yu grave yi wala incendie rek ni ci force de sécurité française yi di taxawee parce que parfois ñooy ëpp moyen sax suñuy sapeur pompier donc yooyu yëpp lu exemple la rek pour wane ni pourquoi coopération bi indépendance baax na total souveraineté ñun ñëpp loolu lañ bëgg loolu la ñuy ñaan parce que Sénégal boo gis loolu moo ci xolam mais aussi bëgg nañ coopération bu sérieux bu am solo ak beneen réew bu mel ni France États-Unis wala Russie wala réew mu mën di doon mais gagnant c'est-à-dire que foofu ñu joxante cër ku nekk am respect ci sa morom mais aussi ku nekk di jariñ sa morom loolu rek moo ci am solo waaw loolu rek moo ci am. leer na ni kon ndaje mu njëkk mi diggante njiitu réewu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak bu France Emmanuel Macron am na solo ci wàll wu ne waaye ñàkkul bu nu xoolantee ci bët xel dina am ci lu mu dem ndax Bassirou Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko dañoo jàppoon ne diggante 2021 ak 2023 France mooma dafa ànd ak Macky Sall di ko jàppale ci toroxal gi mu leen doon toroxal waaye gannaaw loola lépp wéy na ñàkkul njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye la muy gën a bàyyi xelam mooy coopération bilatérale bi di jëflante gi dox diggante Sénégal ak France booba lépp jëflante ba muy campagne mu digoon askan wi ne bu faloo dana ko xoolaat fexe tëggaat ko ba Sénégal gën caa gis boppam kon foofa la ko askan wi di xaar. Merci de votre fidélité à AGT News. La première rencontre officielle ce jour entre le président Bassirou Diomaye Faye et son homologue français Emmanuel Macron est pleine d'enjeux. Le journaliste et analyste politique Assane Samb va au-delà de ce qui pourrait être au menu de cette rencontre à l'Élysée pour y glisser les propos tenus dernièrement par le président de PASTEF Ousmane Sonko contre Macron. Je vous propose d'écouter son analyse. Mais avant, merci d'aimer et de partager cette vidéo pour permettre à d'autres de la voir. Oui, la France quand même est un partenaire stratégique du Sénégal. Disons, c'est pratiquement le premier dans tous les domaines. Au niveau déjà de la coopération bilatérale, au niveau des investissements directs avec des entreprises étrangères. Elles sont presque plus de 200 entreprises françaises installées au Sénégal dans des domaines stratégiques comme par exemple les télécommunications et autres. Sur le plan sécuritaire, pareil, ce sont les premiers accords de défense, une présence militaire de Français sur notre sol. Beaucoup d'éléments comme ça au niveau diplomatique, etc. Donc, c'est vraiment le premier partenaire, le plus classique, le plus stratégique. Et à partir de ce moment-là, véritablement, la visite était la France était presque incontournable. On ne pouvait pas éviter une telle visite. Bien sûr, ne serait-ce que discuter de questions importantes liées notamment au renforcement de cette coopération. Mais bien entendu, au respect peut-être d'une promesse électorale qui va peut-être dans le sens de renégocier peut-être certains contrats, dans le sens peut-être de davantage l'équilibrer pour permettre au Sénégal de gagner beaucoup plus véritablement des parts de marché. Ça, peut-être, ça peut justifier davantage le fait que effectivement le président Diomaye se rende effectivement en France. Il l'a fait en Afrique, un peu partout, dans beaucoup de pays ouest-africains. Il s'est rendu chez nos voisins. Ça, c'est pour montrer un peu la priorité qui est accordée à la coopération africaine, à la coopération bilatérale avec les pays africains.
et aussi à la coopération multilatérale au niveau africain. Mais maintenant, il faudrait bien se retourner vers l'extérieur. Bien sûr, on me dira oui, mais Sonko, qui est quand même le Premier ministre, s'en est attaqué ouvertement et directement à Emmanuel Macron, donc lors de la visite de Mélenchon, donc lors d'une conférence publique à Dakar. C'est vrai. Mais Sonko, c'est pas lui qui dirige la diplomatie sénégalaise. C'est un leader de parti aussi qui parlait, le leader de PASTEF. Et donc, ça entre aussi en droite ligne peut-être de eux ce qu'ils avaient vendu au Sénégalais, c'est-à-dire la rupture au niveau diplomatique. Mais vous savez, entre les discours et la réalité, il y a quand même un fossé. Donc, on se rappelle d'ailleurs que quelques jours après, l'ambassadeur de France s'est rendu à la primature et a rencontré justement le Premier ministre Sonko. Et à ce jour-là, on apprenait également que l'ambassadeur des États-Unis aussi a appelé directement Sonko au téléphone pour arrondir les angles. C'était pour voir un peu est-ce qu'il y avait un problème entre la France et le Sénégal. Parce que critiquer Macron directement, ça ne veut pas dire qu'il y a un problème entre le Sénégal et la France. Parce que s'il y avait un problème, justement, il fallait peut-être examiner la nature de cette difficulté et un peu essayer de la contourner. Peut-être c'est ça que l'ambassadeur de France était venu examiner. Mais apparemment, jusqu'ici, on n'a pas de problème avec la France. C'est ce qu'il faut savoir, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de problème diplomatique entre la France et, bien sûr, le Sénégal. Il n'y a pas de crise, en fait. Voilà, il n'y a pas de casus belli ou quoi que ce soit, quelque chose qui ressemble à ça. Donc, les relations sont au beau fixe, du point de vue diplomatique. Maintenant, il y a les nouvelles autorités qui ont de nouvelles orientations, mais on est ni le Niger, ni le Burkina, ni le Mali. Il n'y a pas de rupture, il n'y a pas vraiment quelque chose qui fait qu'il y a nécessité de dire les Français dégagez, sortez, même si au sein des nouvelles autorités, il y a Guy Marius Sagna qui a un mouvement Frappe France dégage. Mais donc, bien sûr, les Français avaient besoin aussi de se rassurer à ce niveau-là. Et je pense que cette visite les rassure. Et c'est vraiment parce que on pouvait me dire pourquoi Diomaye ne s'est pas rendu en Russie, pourquoi il ne s'est pas rendu en Iran, etc. Pourquoi il ne s'est pas rendu en Turquie, pourquoi la France. Bon, je pense que là aussi, c'est au regard des liens historiques, culturels, sociaux, diplomatiques, sécuritaires, politiques entre les deux pays. Il est donc évident que la toute première rencontre entre les présidents sénégalais et français est symbolique sur tous les plans, notamment moral, car Diomaye et Sonko se sont sentis combattus en un moment par la France que l'on soupçonnait d'être un souteneur de Macky Sall entre 2021 et 2023. Maintenant que cet épisode est dépassé, le président Diomaye fera sans doute focus sur la coopération bilatérale entre la France et le Sénégal pour laquelle il avait promis une rupture très attendue. AGT News.